Daaraji TV seen njariñ rek lay dox. tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xawma lu njariñ ci biir daara. dem leen ngeen abonné ci site bii di Daaraji TV njariñ rek la njariñ rek la njariñ rek la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara rawatina mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci chaîne bi di Daaraji TV di ñaan yàlla suñuy kàddu yàlla na leen fekk yéen ñëpp ci jàmm ak salaam di nuyu kilifa yi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal ëttu daara ji waaye di nuyu kilifa yi nga xamante ni si ñooñu tàggat ci daara di ci jiital suñu sëriñ Thierno Ahmed Tidiane Tall ak Thierno Moulay Thierno Mansour Tall waa daara ji yëpp sëriñ Baye Niass fàttewuñ ko waaye di nuyu suñu papa alxaaji Dut Kenn Mbay soxna Faama Sekk di suñu yaay waaye di nuyu bu baax a baax suñu papa Mamadou Dieng ci Tiwaawan di nuyu suñu yaay soxna Mami Cissé di nuyu képp koo xamante ni si yaa ngi ñuy suivre mënu ñoo lim ñëpp waaye tabaarakallahu di ñëw ak yéen comme ni nga xamante ni si noonu lañu ko baaxoo di waxtaane jamono tey nag suñu waxtaan jëm ci li nga xamante ni si jamono daf ko soxla te mu bokk ci yi nga xamante ni si ñooy valoriser bépp pénc bu nar a dox ëllëg te mooy li ñu tuddee kersa nag doon loo xamante ni si nit ki ñàkk kersa mi ngi mel ni tey ni ma koy misaalee koo xamante ni si dafa yor otoom waaye oto bi mi ngi ko futti ba mu set ngay gis moteur baak moom mi ne ca biir ak lépp ñàkk kersa sax lii ma wax moo ko gën a sedd sallallahu alayhi wa sallam misaalal nañu wax nañu ci xadis ni inna mimma adraka annaas min kalaami nubuwati l ula ida lam tastaxi fasna ma chita yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li ñu jàngee ci nubuwa gu njëkk gi te mooy yonent bu njëkk bu ñëw rek bokk na ci liñ daan jàngee ci ñoom mooy nit bu dematee ba amul kersa na jëf li ko neex boo demee ba amatoo kersa defal lu la neex loolu nag yonent bi bu ko waxee firiwul ni nit ki na def lu ko neex du am mujjukaay déedéet boo defee li la neex ba pare ëllëg sa borom bu la jàppee moom itam def li ko neex ci yow te mooy ki nga xamante ni si mi ngi nekk ci àdduna di wane ñàkk kersa su ma waxee ñàkk kersa nag mbokk yi képp ku am gis-gis di xool àddina ni muy doxee rawatina nag réew mi nga xam ne moom lañ bokk muy Sénégal di nga gis ni fi ñàkk kersa commencé am du ma ne commencé am waaye léegi daf fi am doole boo xamante ni si jéggi na dayo da ngay gis koo xam ne ndeysaan dafay toog téye téléphone am taal di caméra téye góor goo xamante ni si jotewul ak moom dara mu dagg ko saaga ndey bu ñaaw ci koo xam ne jotewul ak yow dara ci koo xamante ni si xamaloo ko dara nga gis léegi weesu nañ foofu dañuy dem ba dañuy teg ci kaw der nit loo xamante ni si dëgg-dëgg ku ko dégg dafay am li nga xamante ni si mooy kersa mu doon loo xamante ni si nag méngoowul ak jikkoy jullit ndax di nga gis koo xam ne du jullit bokkul ci lislaam beneen diine la bokk waaye da ngay jëflanteeg moom gis ci moom kersa gu tax nga naw ko waaye léegi buñ demee ba jullit bi ci boppam moom nga xamante ni si yonentam daf ko insister ni na am kersa moo tax bokk na ci nga xamante ni si Seydi Haj Malik jàngale na ko ci xilaasu zahab bi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu fi jógee ci xadis bu gudd boobu nga xamante ni si Jibril yonent bi daf ko laaj ne ko ndax bu ma fi jógee di nga fi wàccaat Jibril ne ko waaw dinaa fi wàcc Cheikh Haj Malik ne nag Jibril dana wàcc ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yëkkati fi fukki yëf yooyu nag bokk na ci kersa doon loo xamante ni si dama naan mooy yére bi penc mi war a sol waaye léegi yére boobu bu ñu ko futtee nga gis jigéen joo xam ne day toog di tudd ci ay cëram lu ko neex
góor goo xam ne day toog di tudd ci ay cëram lu ko neex nga gis koo xam ne dafay dagg saaga ndey koo xamante ni si yenn saa yi sax mën na doon kilifa diine te yàlla xam na ni léeg-léeg ñu teg ko ci kaw koo xamante ni si sosal ko yàq deram ba dootul jarati dara ci société bi. ñun ay jullit lañ nañu bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim ni yawmal qiyam buur yàlla subhanahu wa taala dina tëj gémmiñ yàlla nee na al yawma naxtimu ala afwahihim bis yawmal qiyam buur yàlla dafay kaste gémmiñ du wax lan mooy wax cër yi nga jëloon di ci mooy yàlla te mooy làmmiñ wi nga yoroon di ci sosal nit ñi di ci wax nit ñi wax yu ñaaw di ci saaga nit ñi di leen ci yàq lu mel ni musiba te yow sa objectif nekkul woon leen lu dul yàq seeni der bu yowmal qiyaamee nag làmmiñ woowu mooy taxaw di wax ni moom lii ak lii ak lii loxo seede tànk seede antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in bu nit ki demee bay laaj ay cëram ne waaw wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna bu nit ki ne ay cëram lan moo tax ñu ñëw ba fii ngeen may weer ci kanamu yàlla qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in dañ naan ñun de yàlla bi nga xamante ni si mooy wax loolu lépp moo ñu jox ndigal ngir ñu wax te bu boobaa nag sañatuñoo noppi il faut ñu wax kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci tegu mooy kàddu gooy jël di ko teg ci kaw nit ak kàddu gi nu mu mënti toll nag jëlal kàddu googu nga jël sa wayjur teg ko fa nga natt nan lay diisee buñ ko tegoon ci sa kaw wayjur waaye jëlal kàddu googu tey nga teg ko ci sa bopp nga xool nan lay diisee buñ ko tegoon sa kaw. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ni da ngay xëy ndeysaan gis ku baax koo xam ni dafa baax ku yiw koo xam ni dafa yiw waaye nga jékki-jékki dégg koo xamante ni si leer na la ni moom du dara toog di teg ci kaw deram loo xamante ni si wax dëgg yàlla jaaduwul. am na ci ñoo xamante ni si ndeysaan nit yu yiw lañ nit yu sell seen dund gi yépp ñu jeexal ko ci jaamu yàlla waaye da ngay toog ba jamono gis ay ñoo xamante ni si doo xam sax ñoom fu ñu dëkk te di leen wax kàddu yoo xamante ni si jaaduwul te bu ñu yaakaar ni kàddu yooyu ñuy wax dafay dem habaan manthura déedéet kàddu yooyu ñuy wax muy kàddu yu ñaaw du loo xamante ni si dafay dem Sudan waaye buur yàlla subhanahu wa taala dana jàpp kenn ku nekk ci ñun dana ko laaj te dana tontu kon mbokk yi nañu bàyyiwaat xel loolu nañu bàyyiwaat xel jikko yi ndax jikko mooy li nga xamante ni si mooy defar société te jikko ju bon bi ci gën a bon mooy bokk na ci ñàkk kersa bu ñu waxee ñun ñàkk kersa suñu penc nit ñu jàngalee ñàkk kersa dafa mel ni mooy ki nga xam ne waxam dafa gàtt moom lañ naan dafa ñàkk kersa déedéet mais ki ñàkk kersa mooy ki nga xamante ni si amul lu muy rus amul lu mu rus a wax amul lu mu rus a tudd amul dara loo xamante ni si dana toog am kersa pour wax ko wala def ko te kersa nag mbokk yi bi ci jiitu mooy nga am kersa sa digganteeg buur yàlla subhanahu wa taala ndax ki am kersa dëgg dafay nekk li ñu tuddee mbañ rus murua te murua mooy allah taamal fi sirri ma tastaxyi minhu fi l alaniya kooku mooy murua mooy mbañ rus li ngay wéet yaag nit ki nga di ko teg ci kaw deram jàppal ni yàlla mi ngi lay dégg te buur yàlla subhanahu wa taala boole na raag ñaari malaaka yoo xam ni lépp loo wax wala lépp loo def ñooñu ñu ngi koy enregistré te enregistrement boobu ñu koy enregistré nekkul ni yàlla xamu ko waaye yàlla xam na ko de waaye bëgg maandoom feeñ moo tax mu boole la ak ñaari malaaka yoo xamante ni si foo toll ñu ngi lay topp foo toll ñu ngi lay enregistré kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma tafaaluun yàlla la booleeg ñoom kon dee leen bàyyi xel ci say jëf bari na lu nit di jëf mu xëy wala mu koy wax mu xëy kalaate mu ne su démb doon tey duma ko wax te bu démb doon tey dana ko waxaat li tax mu koy waxaat mooy bu démb doon tey ni mu demee lay demee rek yàlla nga la tiim doylu woo am ragal yàlla gi matul bëgg a mën a sédd ni ëllëg lii di am nii li may wax nii danaa taxawaat wax ko ci kanam buur yàlla subhanahu wa taala te kii ma koy waxal tamit sama nawle gor la gor war naaru sa taxaw di yàq deru moromam
gor war naa rus a taxaw di sosal moroomu goram ndax loolu jàngee woo ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon kenn ku nekk ci ñun war na mën a bàyyi xel jikko yooyu, war na mën a bàyyi xel façon yooyu, ndax du façon yoo xamante ne si dafay avancer am pinc waaye daf koy delloo ginnaaw. kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit, di ñaan borom subhanahu wa taala mu sàmm ñu, sàmm réew mi, aar ko, boole ko ci réew yi nga xamante ni si dañuy gën a développé di gën a naat ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daara J TV seen njariñ rek lay dox.